dan dañ ciy rek dañ metti na ma trop la lay sa lolou duma ko nangou non ah duma ko nangou de day lolou day même audience fim fi don régler sax président de la république le grand maire le jital dedet kay am may lay yobou det fi kay ben grand maire mo am mu yow li de la def ah yewé jël ma may yobou ci tonto baye ma fi lolou lañ ko le pourquoi amune ma parce que tu es un petit maire mambay moy le grand voilà très bien mambay il gère une ville quand même néna man arrondissement lay ah non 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 lolou duñ ko nangou def sam notaire sama yaay fane ah la lay la lay la lay sa waxal lenen alors sama ndiaye dem fa lon wa def eh dembu dem na reñu ah dem nga reñu wa dembu barki dembu nak dama demone ci sama ñaanu wajuru goor sama mam la ñor ñaanal ko amna ci solo wallahi wallahi ñaan ay dara juñu won tawarkallah yalla nako yalla xare ci aljuru gëna kal amin way ci lolu la nekkon ci lolu nga nekkon waaye naka ma ni ci mbax ñewat rek dal di ko ci tek demu ma ngi won ci ben reunion bo xamne mom baye non rek yaay ci non damay bañ wax reunion bi fan la rek ñu gaay non tonton mer tonton ay je ñi tonton dal gaay mom lay bañ mu mere ma quoi waaw naka wa koñ ba wa koñ ba alhamdullah naka mer mer dal mi ngi lay nuyu naka fi wa fi mom tawarkallah xala dam la rek ah mais fi nak fi aussi nak bon surtout yow sa sar yi xej na waji xam man min na ayo de min na man dougan ngey tane min na ma genn xetu min bo xamni munu mu ko wax dara ba mu def ko te ñin li ñu bëgg moy salaire nañ ko yok ah sama ndi jaay wa bax na man dal naane bax na rek hein li la fi mu sama mère don def de ah gandi moy bu may wax ban gandi yoy gandi yoy bay de kay yewil ah yewil bay ñu tepp daw ay ci kon yar ya sama ndija bo ma joxe ndigal ay ci yewil way mel bugan ngey dani na yok salaire nak ah bugan wul sama ndija ben nako yok ah ñaar ñaari wër yi dess ni nako fay da ah de ah derwat fawuma de ah kon ko rewuma de nako fay bala ñu dem ci présidentiel Ah. Parce que man déposé wow. son dossier là man fekkuma fi da fekkon mo waaw deug la waye fama ne la jek jek deg ñu ne bugan ngey dañi déposé na man kon nak legui ci conseil constitutionnel waaw bal ba tak na ah luy jot na ginaaw de nañu dox suñu xaliss ah kon jeex na kon lolo fi seus de gis nga nañu fay gis nga avenir ay goné ken duko foy ni ñu yakar jarbat dañu bari suñu papa ak suñu yaay ah lool deug la njabotu ndey njabotu bay dekk ndo yi deug la de nañu fay suñu xaliss bala dara di xew parce que man gis nga man yi xëñuma ci kay wuy seek ya ko fi defone ak ya ko fi lu may man dal man ci ba bari li ma naqari moy kër gi kenn du wax bugan ngey dañi deug mam sidi mam sidi mam sidi wuyul sama ndi jaay mam sidi mi ngi na tek rek yo amet yo amet dama ne amul waaw dama ne wax len waji mu dox mi suñ xaliss bam xol ñu dess ba mu tambalé di def ay agissement politique am yoyu nonu rek quand même man ci la yëglu ah ci tous la ko wax ah ne ko juroom ñetti wéer yi dess billat la ko mo aventuré yag na ba muy dess juroom ñetti wéer la né né len ko na dajalé suñu 8 mois da salaire 8 mois mu fayandol dox ñu leen nga xamné bu ëllëgé lu mëna xarit ko mom tawarkallo ko mom sama ndijaay day ko mom dina bax lol way defuko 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 ba ñi ngi ni tay la 27 xaw ah tay la 27 kon bok ñeen di fana dox suñu digënté ñu yegg Xavier té Xavier buñ fa yeggé ah mi ngi non day doy war ah yéme na sa février 28 la yam té élection da ka da wel calculé nga ko nak lo di yaay calculé nako bu yag jeex na gal kay calculé nako tabarkallah nañu fay suñu wéccat wi bu ko défé buñu tété nelaw waye ni mbir mi doxé dal man dal dalul sama xel ah bu gal sama ndijaay non man nak sama ndijaay ma ngi ci ginnawam ay ca légui nak jarbat li yéne kay xeyé tay ñu ñëw ak tay ci tribune yéne kay tribune lañuy doré waaw ab njangat lo xamni ñing ko def ci ben université ca Canada Momadou Yo professeur bi non la tuddu professeur de mathématiques la ak walu statistique di mbirum xayma mom dal neena neena affaire yi bu jaaré yoon ba jaaré yoon non tonto ala kuli ali day dem deuxième tour mam sidi waw jëlal mako tribune bay non day dem deuxième tour maki day même bu dé sénou bu gui touré président du conseil départemental bu tiaw neena maki premier tour lay gagné gay dédét kay xam waaw mais waji professeur bi néna ko dédé waaw ah tribune yéne kay né gis nga gaay yi nga xamné dañoo parrainé ñi parrainé waaw maki rek danaka amna ñaari million waaw
Dédé Kay
adina noy bu yag ci ko djay non ken noyetul la wax candidat yi ngi tok di xaar suba la le quotidien yene kay nañu heure bedd bi nak jot na wa waw le vérité a sonné mi ngi ni suba nak lañuy tambalé tek nak fim nek ni pareil di chamber ben par ben wa di saytu double rien Macky Sall Idrissa Seck ak Aladji Malick Gakou ñoy ubbi suba bal ñet Macky Sall lañu convoquer 8h30 ñet ponkal lañu waaw ñoo mo ñëk dem yi ton xam nga rang ba kéro xé légui nak mo ñëk dem ñu xol ba xam ay parrain bax nañu waaw wala dit su paré 8h30 Idrissa Seck lañ convoquer 9h30 idi jël kon suba tabarkallah su Idrissa Seck paré xamna sisi bo dañ dañu noppalu adé gakou dañu pause wa gakou 16h 16h lay ñoom 16h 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 lay ñew mom 16h jeexna 16h 4h ci ngor Malick Gakou borok bejo way deng lolo legui nak lu tollu fuk ak juroom ci ay candidat yo xamni déposé nañ ñi mëna limal sank ñepp dañu mujj délu ginaaw waaw ñi nga xamni nak ñoo samp seen dënd ni tonton bokku na ci Macky waaw Karim Wad candidat dédé kay waaw Khalifa Sall bokuna momit bokuna Aladji Malick Gakou bokuna Abdoul Mbaye ma nga ci bir Ousmane Sonko bokuna Bougane Diaye Tani bokuna Pierre Atapa Goudiabi bokuna Madike Niang bokuna Mamadou Lamine Diallo bokuna Boubacar Camara bokuna Moustapha Girassi bokuna Idrissa Seck bokuna Papa Diop bokuna SK deglo les écone bolé ci am satou sosini bi ah momit bokuna déposé na le soleil né bolé ci Macky yaw bokuna am sa do ci dibe deug lolu déposé nañu enquête yene kay ñew nak ci opposition bi ni ñi jémé pour bolé sen doolé ñom ñep nek ben waaw li dal la deug lolu tawarkam mambay ñane na dara mbel bel rek opposition bi wax rek ñaata yoon ngi ni ñuy menacer nan waaw avenir sombre waaw dekk bi an nañ jaxal le dara jannano baye xel nak dara ñuy wax rek jannano baye xel de ndijay jorbat ñi est ce que dem le sen wax je epp sen dem opposition bi jannano baye xel 2011 da na fek ñom tonton jaxal mbéd ñu songu ma boy ba mari déjà mais opposition bi wa deug la dé dafa mel ñom ñëmé ñu tonton tonton nak mom tonton nak da neexu ta ñëmé dé wa pourtant ak mëna neex ñëmé nak xana du nit nit la mom opposition bi li ñeen sante mo ñu opposé waaw moy sun rôle nak gouvernement yi nak ñom liñ leen sante moy ñu gouverner jeexna dekk nak ñaara fi ne waaw yalla mi ci bopam amna ay opposants ci ko ño xamni mom mo leen sak tim leen di borom kun bu ne won ni aduna bi jeex mais ñoon dañu taxaw bañ ne duñ ko jam bañ deug la te pourtant da leen di terangal de deg na deug de terangal de da deg na deug gamuñu ay yonentam waaw du ben téré def lu leen neex waaw ño yor terangay gëna bari ci aduna bi xana li moy démocratie jeex moy démocratie mo fa la démocratie tam waaw tonton nak ne rew mi kenn du fi ngang kenn du wax wa tonton xana mo mom rew mi di dañ opposé wu nak da way tonton mi damay nit ñi gaay nañ opposé wu sonal nañ ñu tor Dakar Times ñew ngi ti Karim Wad Karim lu mu waxati mom dafa porter plainte ci justice wu États-Unis porte na plainte Macky Sall dedet kay porte plainte Mimi Touré Sidiki Kaba Ismaël Madior Fall Antoine Diom Henri Grégoire Diop mako don atté ak Mamadou Bayo Camara Mohamed Boul Abdallah Dione ak Albouri Ndaw wa mom ñim porte plainte bari na bari évidence yene kay ne gis nga ciowal Karim Wad rebeus ma diké ña dafa wara wax wa loloy deug nak ma diké candidat mo nekkon avocat jël xalé bi yobbu ci avion ba directement amna de lata lolou jadd nak mom bir kër amna ci wal and ak serignou kadi doomu khalifi dedet kay jëlé ko ci kasso ba escale ak mom seigne miñal mu dugalat ko ci roplan genn ak mom dem ak mom do wax amna ci wa ma dikke nak warna wax ah warna wax dil la wala dudel warna wax amna ci les eco yene ka ñew ak ngin ci Moïse Rampino Cheikh Kadiaga ak Gaston Beng dem lolo Gaston Beng na fi nek ni bo sagane dañu ñetti wër yo xamni du ko teud sursi Moïse Rampino ak Cheikh Kadiaga bo sagane dañu teud juroom ci xaso Assane Diouf nak wéddi na ni musul yëkëti ay saga diko jaglélé Serigne Bassirou Abdou Khader Mbacké dañ ko rek Mbacké fo jëlé sa milliards yi mom loolu la wax Assane Diouf libération yene ka ñëw ñun ci train express régional bi nga xamni man waye na ku fi bayul ay jaka ki église do fi bay train bi ay toni fer yo xamni train bi lañ ko na liggéey jarbat mom lañ satt ci port autonome de Dakar gaay fop ko loolu ñaaw na gendarmerie tek na loxo ay receleur ñoo xamni alalu sacc lañ leen jaay
ki ndayum bi ligue nak fi ngeen ni xam lañ kan la mais dañuy may daw mais ñun kan lañuy émerger kon nak du fi né ah source a ñëw ñun ci société bo xamné ay garab yu bon rek lay jaay mari day jaay mari day jaay gambi lañ ko doon défaré nek ñooñu ñoo doon ravitaillé dakaru chette ñu xam ñi ñi yalla ñu sutural yag nañu naan ay garab yu bon 24 heures yene ka ñëw ak ñun ci autoroute a péage bi ñu né dañuy wañi ndjeglé na xata rek waw bayiwu ñu xel wa pikine geedja way tiaroy mbaw keur massar ak barñe grefis dañuy naxé di luñ la wax ni la gaay dañ ko ci wañi yok nañu at yi nga xamné sénégal war nañ ko fay buñu waro na fay autoroute bi lu tolok ñaar fukki at lolu kay moy wañew ñu dara rek gérard senac la journal bi ñu ay door la ay naxata la arna bir ah ka no ñin xawmu fuñu jëm ak tuba bi ah doyna war de ay lepp tonton la wa tonton de war na ci wax nak bu bañé ku koy tuddu na wacc fi ku fi jité mom bu sonu mo jité suñu alal ñu wax la direct info ñow ak ñin ci birima mangara Birima Mangara dañuy lam la amene dafa am problème ak président Macky Sall ah Birima Mangara day ministre budget budget ay jégué ñalem du dëgg ben jafé jafé doxul digënté ak président Macky Sall ñi wax lool yépp dañoo bëgg ki rek Aïssa lañ Aïssa Aïssa ah sama da ndax birima liggéey kat la waaw birima waaw jërbaat waaw mais contane na re namon na la nak ah yo rew mi yépp ma nam waaw wallahi wallahi nam nga ko bax waaw gaay nak bo nam nga ko yaru bo ñewul mom tabarkallah nam nga ko bëgg waaw li nga don defal sama mam nak begg na ci xam na ni mom tabarkallah nam nga ko bax wallahi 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 ñu diko gëreum sama nijaay ila jamet aydara ci wa tesbi lu mo wax nga dëgg de tax bu wax nga dëgg de xam man damay ki rek no tesbi dal ben femme la bo xamne neena mom dal dafa amone jafé jafé ak borom kërëm dem nak tantam bolé ko xoma yaayam bolé ko ak ben way mu koy ñaanal waaw waaja nak mu jige dal ma re di tali dal ba mu def non waaw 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 dox ay ki dal mu sangu dal ba fi ne ni lu ko waaji wax rek mu nango ba fofu waaja mu ju yegg ci kaw dedet kay ba mu jele ci ëmb te neena da ko don ñaanal rek pour pour mu jowu ci kërëm koku mën na ñaan ñaan ëpp na ah tous gi garaal na taw di ñaan ëpp na 8h demi inshallah ku ko bëgg deglu inshallah na nga ko ci sama nijaay ci radio 8h demi lay doon ñu di ko gërëm bu baaxa baax ila jamais day dara monsieur le maire bu geedja way way tam di sama nijaay gërëm leen yeen itam mbokk yi ci tewlu matinal wi nestout ñu dik ak yeen ci xibaar ci teunk